Chers internautes yu Info 24 Sénégal, bataille de nuit des Touba, qui inondation yu metti yo xam dan fay am ci ab taw bu metti lol nak bo xam ni dan fay am ñu némé ku fa ay inondation yu doy war ba gis li nga xam ni modi Touba fu ci melni ndamatu ngiranen ak keur ña ak quartier yu bare bare yo xam dan ñu ngi Touba jamono jimay wax ak yeen nak ñu nek ci ay jafé jafé yu metti muy ay inondation yu doy war yo xam ni am na fa ba tay ci lu ñu némé ku ci vidéo bobé sax ngeen di gis ci vidéo bi ngeen di gis muy image joyé loli bir keur serigne touba la bir keur serigne touba bi nga xamni mo ouf djowaji comme ni ko gisé nonou mom tamit dal inondation yi dal nakoy dal waye fi nga xam nak moy cimetière yu nek ci touba tamit inondation yi dal nakoy lal lal tamit yenen beurep yu bare bare batay ci image yi ngeen di gis nek ab auto bo xam ci kaw talibi la ndox bi moko lal bam commencé sax am ay jafé jafé di tank ak yoy non waye tamit ci lolou touba ci kanam daf ci am ab taxaway bu am solo bo xam dal nakoy def ñu bëggone ñew ngir léré ko li nga xam mod askan mi ay abri provisoire yo xam ni dañ ko defaron ci magal gi ñi nga xamne dañ doon am jafé jafé ak fuñu duggal seeni gan ak nawet bi yu ñu mel jox leen fa yobbu mu nek nak suuf so xamni ab homme d'affaires bu ñu wowe Serigne Seck mi mom c'est 3s mom mo leen ko abalon ngir dal mbir yu ñu mel jamono ji may wax ak yeen nak da nga ci chantier diko defar danaka jamono bi may wax ak yeen ñi ngi tolu ci li nga xam modi installation courant yi yu ñu mel ngir dal nak ñi nga xamni ñom ñoo loru ci ndox mek ñak fuñu dekk ñu dal leen koy abal ñu man fa nekkandi ba mbir yu ñu mel dal di safara lolé nak nekk lu am solo waye batay ñu wax ak yeen tamit ñuy sakku ci état bi mu juk mom tamit def ay jéego ngir jappalé ñi nga xamni ñoo ci loru waye ki nga xam modi maire Touba Abdoulaye ke mom tamit mu war ci am ab taxaway ngir ñu safara jangoro bobu lé nga xamni wa Touba mom lañu jangoo del jamono ji di leen ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube d'activer cloche de notification bi pour bañ rété suñu yeneen vidéo. Jërëngeen jëf.